أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla juddi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mbooleem mbokk yi ni bàyyi xel bu baax a baax a baax. mbokk yi kon niñ ko baaxee defe ci seen bu am solo bii muy le grand secret wolof di leen indil ay secret yu am solo tey ñu fas yéene leen indil benn secret boo xam ne secret turu yàlla la waaye nag muy secret turu yàlla bu gaaw lool ci xaalis muy xéewal di secret turu yàlla boo xam ne moom ni muy ñoddee wërsëg sax kiimaan la dafa yéeme lool tey ñu fas yéene ko partageante ak yéen waaye nag ñu wax ne képp koo xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko da nga jéem a fexe ba làmboog ak sell ndax turu yàlla day loo xam ne day lu sell lépp loo xam ne lu sell la ki koy jëfandikoo war na def kem kàttanam moom ba sell loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax ci képp koo xam ne bëgg nga kaay jëfandikoo te bëgg mu jariñ la. turu yàlla de amul benn lor léppam jariñ la waaye nag ki koy jëfandikoo mooy lor boppam moo tax ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance boo ko bëggee rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allahu rabbi des na da defal listixaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw tey topp suñuy jotaay bu fekkee ne abonné goo ci seen bi ñoo ngi day ñaan nga sem vidéo bi ta abonné partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. mbokk yi nga xam ne dañuy teew garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi jamono bii ñu wax ak yéen disponible na képp ko koy teew rek mën nga ñu contacter. kon mbokk yi xanaa ñu dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey fas yéene leen ka baaxee di wax ne képp koo xam ne am na lu desee leer ci yow nag mën nga ko bind ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi incha allah rabbi des na la ko leeral ba mu leer incha allah. mbokk yi secret bi boo ko bëggee jëfandikoo da ngay julli ñaari rakka bu njëkk bi boo jàngee fatiha da ngay jàng alam nasarah bam jeex 7 fois. rakka ñaareel bi boo jàngee fatiha
nga jàng inna anzalna fi laylatul qadri 7 fois. boo noppee nga def istixfar muy astaghfirullah 100 fois, salatul fatiha 100 fois. boo noppee ci loolu nga jàng fatiha 7 fois. daal di jàng tur wi muy allahu hayyul qayyum kam saxsasun, tur wu yéeme di tur woo xam ne xëy na ña xam la saraar dëgg buñ ko gisee mënees nañoo am lu leen naqari, waaye nag xam nañ li ñuy def bu baax. day njariñ loo xam ne téye ko fii daanaka solo ci bariwul lool, moo tax ñu bëgg a partager ak nit ñi rek. ñu gën leen kaa leeral. boo jàngee ñaari rakka alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin amin, nga jàng alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa izaa faragta fansab wa ila rabbika farghab, nga jàng 7 fois. jàngat fatiha ba wala daalin amin, jàng inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadri khayrun min alfi shahrin tanazzalu al-malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri, nga jàng ko 7 fois. daa di taaye sëlmal jàng astaghfirullah al-aziim 100 fois. salaatul fatiha muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari al-aziim, nga jàng ko 100 fois. boo su noppee nga jàng fatiha 7 fois. daa def allahu hayyul qayyum kam saxsasun, nga jàng ko 100 fois. daa di jàng rawxaan bi muy yaa kaxyaalun 66 fois muy xadadu allah muy rawxaan bi. boo noppee nga jàng ñaan gi ci suuf 7 fois. di dee mbokk yi, képp koo xam ne yàlla dowal na nga def sa kem kattan ba liggéey ko, xaw ma lan waaye xéewal dina la yomb lool te dina jukke ci fànn yépp di ñëw. secret bu wér la. boo koy liggéey nag li gën deel faral di saraxe lu bare bari, moo xam miskit ak suukar nga boole ko di ko saraxe ci baax la. saafara si xëy na dina ñëwaat ci beneen vidéo leeral ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.